asalaamaaleykum wa rahmatullah professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay sëñ Pape. di nuyu ñi ñuy suivre ñëpp ci chaîne bi Sama Xalaat TV. professeur vidéo tay bi nag dañu ñëw ci plante de la semaine plante de la semaine nag dañuy jël plante boo xam ne moom bëriwul lu may dégg ñu koy tudd te comme plante la war naa am lu muy jariñ voilà muy ceeb menn garabu ceeb bi ñuy bay waalo. wala di ko bay Casamance yooyu. waaw moom ndax am na ay njariñ ci wàllum faj bi. du ma ne sax ndax am na njariñ voilà yan mooy ay njariñam ci wér-gu-yaram ak nan lañ koy jëfandikoo loolu ay question baax na. waaw waaw parce que lépp am na njëriñ. waaw si lépp am na njëriñ baax na. si waa ceeb moom booy see xob yi. moom la ñuy waxtaanee xobu ceeb. xobu garabu ceeb waaw. xobu garabu ceeb ndax mën na faj wala am na lu muy faj déedéet. waaw am na lu muy faj. donte xëy na ñun suñu xam-xam bëriwu ci. mais liñ ci xam dinañ ko leeral. maanaam bu ñu nee liñ ci xam bëriwul mooy. bokkut ak yenn garab yi nga xamante ni moom. suñu gëstu yàgg na cee yu demee noonu. mais nag xam nañ ni moom am na lu muy faj. donte bariwul ci liñ suñu xam-xam. leneen yi xam naa ñeneen ñu ko xam bu ñu ko mënee baaxee tamit baax na ci. mais lu mel ni fièvre daal yaram buy tàng moom. nit ki bu ko amee di ko infuser wala mu di ko baxal di ko naan baax na ci moom. li ñuy wax détoxifiant maanaam lu mel ni tooke wala yu demee noonu. nga xam ne yaram bi dafay am saleté daal maanaam. tamit xobu ceeb boobu. baax na ci moom. lu mel ni yenn feebaru yaram bi yenn feebaru der yi. lu mel ni ay góom ay picc yu demee noonu. yooyu it baax na ci. maanaam da nga koy def sunguf. di ko ci tay bu dee góom wala taab wala yu demee noonu. bu fekkee kuy lekk te du digérer la digestion. bu fekkee da nga bëgg am une bonne digestion digérer bu baax. loo lekk mu rees maanaam. bu amee xobu ceeb yooyu di ko infuser wala nga di ko baxal di ko naan baax na ci. bu fekkee anti inflammatoire la aussi loo xam ne ay métti la anti inflammatoire bu ñu ko waxee mooy tànk yu métti ndigg métti daal. donc boo ko amee baax na ci. bu fekkente ni tamit xob yi tamit baax na ci karaw. maanaam karaw yoo xam ne day dagg wala day ruus wala yu demee noonu. ak di ko ak karaw goo bëgg mu set. nga baxal ko di ko raxasee loolu baax na ci. waaye yooyu daal lañ ci xamakas néew. ci ay njariñam. moom xobu ceeb. xobu ceeb. d'accord loolu am na solo. ci utilisation bi nag xob yi rek moom ngay jël. waaw xob yi rek ngay jël. du toll à peu près dosage yi ak. temps bi nga koy war a utiliser. non moom kiiwul noonu c'est pas toxique ak yu demee noonu da nga ci jël lu yem rek. bu fekkee ci litre ndox la wala ñaari litre wala lu yem rek. bu fekkee ko da nga koy naan parce que li ñu fi utiliser yi ñu fi wax yëpp dañ koy naan. seulement karaw gi rek ngay bu fekkee karaw nga koy utiliser rek. nga koy raxasee karaw yi. mais ci des yëpp da nga koy naan. donc boo ci amee lu yem rek baxal ko ci litre ndox. wala nga infuser ko loo ci def baax na. su la neexee nga infuser ko bu la neexee nga baxal ko. segg ko di ko naan sa genn wàllu kaas suba ngoon baax na. incha allah waaw parce que lu lewet la quoi. lu lewet la waaw weexul quoi waaw. voilà macha allah. comme professeur jërëjëf loolu am na solo. vidéo bi di ñëw nag dinañ ñëw ci andropause. parce que bëgg nañ xam mooy lan dañ koy dégg bëgg xam mooy lan exactement pour nga leeral ñu mooy lan ak li nga xam ne aju na ci incha allah. incha allah bu neexee yàlla. jërëjëf.